Faram-Facce TV leen a jàpp ci Faram-Facce TV bul fàtte nga abonné bës ko notification bi partage vidéo bi like ko fii ay xibaar yu leer géwél pire dëgg doo ko man du takk sax ku dul géwél maa du ko may doom yow bu la géer ñooy ñaan doom da ngay lànk géer ba tudd fa naaj doo may sa doom géer déedéet kilifa ñaan na ma ko ma lànk xam naa sama sëriñ ko mujj may sëñ Cheikh sëñ Abdou Khadre waaye damaa lànk doo takkit géer déedéet waaye léegi Abdoulaye Mbaye Pekh ñun Sénégal ndax waruñu weesu loolu ñu dem ba tey ñu gëm ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. waaye boo gisee ma def loolu ñu bari dañoo xeeb géwél te waruñu koo xeeb kuy tëru nag kuy tegee caay koo xam ne daa may sa doom géwél bii pourquoi. mais sëriñ si. boo xoolee ñoom takk ñu ay géwél may ñu leen ay doom. waaw géwél yi sëriñ si. waaw ñu ci bari ngi takk géwél. déedéet tey ñi sanc laa la wax yoon yi. ñu mel ni ñoom sëriñ Bamba ñoom Cheikh Sidi Hadj Malick. ñooñu nag dañoo xam seen bopp. amoo ni géwél pire parce que soxna dafa mat sa seet waaye de koo ci foog guddi géwél a ngi ci wetam. waaye takk ñu géwél may ñu géwél seen doom. waaw la leen géwél di wax da leen a neex géwél ba boppam rek ko ñoom seen bopp rek leen kilifa yi ci bari nag loolu réggatu leen kuñ jot takk ku jot nag loo jot takk loo jug jël